muy Azoura Fall jël ay propos yu xaw a ñàkk teggin ba procureur autosaisir moom bi mu autosaisir automatiquement sama xel ci wax ji sëñ Maam Cheikh Fall waxoon la jëm muy dinañu tëj bay tëjante ci seen biir te tey Azoura Fall buñ ko arrêté kon mën naa ni ñi fi ne la ndaxte bu ñu tëjee Azoura rek tàmbali nañoo tëjante seen biir kaddu goo mën a sànni ci loolu laataa ñuy dugg nag ci li nga xam ne moo di wàllum xam-xam ngir ñeneen ñi xaar émission bi te lii yitteel leen muy xam-xam gi ñu war waxtaanee. waaw sëñ Xaadim mooy li ma doon wax ci catu làmmiñ ñaarey mën a ñëw danañ tëj bay tëjante seen biir loolu tàmbaleegul sëñ Xaadim loolu ca kanam danañ gën a tëjante bay tëjante seen biir loolu fa la budda la mënta ñàkk dama ko gis parce que li ko waral mooy ci biir chiffre rek li muy wax dafa bëri yenn yi laa mën a wax yenn yi ma bàyyi ko léeg-léeg nag ma saraa yëf yi dikkal ma wax benn mbir ba noppi saraal la ko ba nga comprendre waaye léeg-léeg ma wax benn mbir rek sànni noonu codé ko toog jàpp sama ñàmbur waaye loolu bokkoon na ci li ma wax ne dinañ tëj bay tëjante waaye sëñ Xaadim dinañ tëj bay tëjante Azoura ci gën a tuuti ba may wax loolu waaw ni dinañ tëj bay tëjante Azoura ci gën a tuuti ñaara mën a nekk catu làmmiñ bi ma doon wax nag bu fekkee ni dañ koo tëj sëñ Xaadim ñu tëj ko waaye mbir dana am leen loo xam nit dina la gisal catu di la ko wax bëggal la sa jàmm tax mais biir na ni yu mu lay wax lépp mën na dem ba yot la dal la te yéenewu la ko na mbir da nga dem ba fenn Azoura tëj ko jafe-jafe la baaxul ci régime bi ñu ne ñàkk koo tëj baaxul ci régime bi fi ne loolu booy lan moom mooy li ñëpp xam tëj ko baaxul ñàkk ko tëj baaxul Azoura ni mu mel ak PM Azoura li mu xeex ci projet bi Azoura li muy symboliser ci projet bi ñu xëy na ko ràpp ci kaso bi waaw waaye ñàkk ko tëj it baaxul nu muy baaxee bu boobaa tey dañu naan ku ma am ndey ak ku ma amul ndey kon loolu mooy togoja mogoja mooy ki nga xam ne dafa dem ba mu kii yéegoo wàccoo tànk boo xam ne tàllalul bànkul nga jaaxle nag di woote di wax naan waaw lii fekk na nee naa léeg-léeg bu ñu bëggee jóg la leen di pousser ba ñu wax dara du nekk tayeef bëgg a wax ni lii dafa kii ndeysaan bi mu jugee dafa doon bëgg a wax maanaam kiiwam ci président Macky Sall waaye mu jugee nag waxee noo xam ne te tey biir na ma ni ba muy jóg di wax saaga ko taxutoon mais lay tax maanaam mu saaga ko la tax mu àgg ci propos yooyu la tax mu jël maanaam waxuma la dara sax mais dafa saaga waale ñëpp ñoo xam ne sëñ bi dañuy wax ne dañoo bëgg président Macky Sall loolu di ñu fàttali la Moustapha Diakhaté waxoon ba ñu tëj ko bu boobaa Moustapha Diakhaté day taxaw naa maa ngi xaar rek di xool ñeneen ñi boroomu xel te Sénégal dafa bëri boroomu xel dañuy taxaw di xool ba xam keneen ak keneen ku mel ni Abdou Nguer ak keneen ak keneen koo xam ne tey sëñ bi ma nga ca kaso ba bu boobaa mën nañ ne ñu ngi xaar kon moom dugg na ci benn kii boo xam ne pour mu génn ko yóbbee na ay farandoom loo xam ne tey neexul sax maanaam ay farandoom parce que du leen mën a neex ndax dañuy xam ni lii amalul sax wax jooju amalul sax maanaam projet bi njëriñ amalu ko nàngam amalu ko waaw parce que amul lu ñu ciy gañee waaw mënoon na wax rek ci xam-xamam ak rawatina am na noo xam ne boo ko jegee kilifa am na loo xam ne waru la ci rawatina kilifa goo xam ne ku la seen la waru la waaye nag la ko wax loo est-ce que yedd yërëm gënu ko moo tax ma wax la ne la bëri na ci mbir yoo xam ne sëñ Xaadim ca kanam dana bëri ñoo xam ne ci wàllu làmmiñ la ñuy maanaam kii tarxiise ba wax naka su dul noonu te yooyu mën na dem sax ba ci kanam dana gën a bëri wax yoo xam ne tey mooy dem bay yàq te loolu yàq bu rëy la na tey may nga maanaam say adversaire may nga say kii yoo xam ne tey mën nañu taxaw wax may nga sax ñu dul ay politiciens parce que bul jàpp ni diggante ñun la ak APR yéen ak APR yéen a gën a minorité maanaam ci yëf yi Sénégal dafa bëri 18 millions lan boo xoolee 2 millions yi rek sax mat nañ 2 millions ci ay politiciens ñi si des ñëpp defuñu politique waaye nag léeg-léeg ñu toog di xalaat tey borom xel lan te dañoo mat a sóoraale am na noo xam ne yow ci biir di wax nga doon wax ak acte yi nga doon def ba nga jaral leen maanaam xar seen tànk tubéy pour nangam na am ñu jël la téye la waaye tamit ci ay yenn yu ndawaan yi nga xam ne soo koy def rek moo lay jural faxasal boo xam ne ñu bari dañ lay baax te heure bala du jot kon gàllankoor daal Sëñ Xaadim nit bu la ko gisalee na nga ko dindi moo tax ma ni lu waroon a gudd war a neex wax naa ko gis naa ko de gis naa gudd gis naa neex ba jéggi dayo waaye bu ñu moytuwul gis naa gudd waaye nag bu ñu moytuwul kon bu ñu moytuwul bi nag mën naa leen ko saral benn par benn ñu ciy teg ay bët ba
ba la ko gàttal. loolu kay ça veut dire bu ñu moytoo guddal ba tamit waaw guddal ba tamit mën naa leen koo téyal benn par benn ba wax leen boo xamee ne tey mën nañu dem ba son excellence bii di fi jóge Bassirou Diomaye ñu koy tàccu doyaluñu kontaan bég mu dugg ci histoire mu pare jox PM mu def fi loo xam ne ci Sénégal mu dugg ci histoire ba saa di taxaw ba ñu ne leen ba duñu leen far sax def royaume boo xam ne yéen daal ñu ngi noonu dematuñu camp kii nangam dematuñu nangam yéen daal toog la fi rek ba mu neex leen wala bu ngeen demee ba 2 mandats yooyu noonu moom ngeen respecté utal leen ñu ngeen ñu joxeñ bant bi sax bu ngeen ñu ko joxee ñu ne waa ndax ni ñuy def Sénégal ci neexal ko ci jubbanti ko ci nangam waaye nag am na loo xam ne bu la tëyee nag jëf dana nax nit mu yaakaar ni lu rafet la fekk na yow lu ñaaw la waxit day nax nit mu yaakaar ni lu rafet la fekk na lu ñaaw la kon noonu la demee kon noonu la demee nañuy parax ndol rek daañu dugg Fall daa am ñu yàgg laaj question bi muy misaan téere la boo xam ni da ngay dem toog jàng ko gëstu ko wër jàng ko ngir mën a xam misaan wala misaan lan la moom waaw misaan de xam naa ni jamono ji ni mu mel ni mu yéemee sénégalais yi ñenn ñi nuñ ko ragale ak ñenn ñi nuñ ko gëmee benn ci man su doon lu ñuy jàngale sëñ Xaadim di nga gis ay téeméeri borom misaan waaye li tax borom misaan nekk number 1 ba boo bindoon lettre foo ko bindee ci àdduna bi ne lii borom misaan bee ko moom duñ la ko yóbbul fenn fu dul fii ci Sicap Foire la ñuy ñëw ne sëñ Maam Cheikh a ko moom fii la jëm si kon misaan nekk na loo xam ne tey number 1 la waaye yonent ya nag yoroon nañ ko te kilifa it wax na ko fii mu dugg ci sama nopp waaye loolu nag li tax yéemu ma damay xam ni tamit moom kilifa ga ko wax rek ni kooku la mu yor kenn xamu ko parce que sëñ Xaadim maytul kuy gis maanaam say may ba di ko wax maytul ku lay sukkal ci suuf yëkkati la teg la ci kaw ñaan ñooñu nag laa ragal sama may ku ko gis ba di ko wax ak ku ma sukkal ci suuf toog man boo ma sukkalee nga dib kilifa raam toog bu boobaa moom noppi naa xam li xew man sama 6e sens ak samay mbir maa ngi tàmbalee misaan parce que sëñ Xaadim gis nga ku la antan rek moo lay yenu nit bu la nangoo féete suuf daf la antal la tax mu yenu la ne koo gis nanguwu la féete suuf kooku antanu la sëñ Xaadim jëlee ko sens boobu rek mu dem waaye koo gis mu gis say may ba di ko wax bul xoggaliku de bul kontaan yow neel tekk di xool moom kooku parce que sëñ bi ku la sutul mënut a xam li nga yenu lu mu doon mais ku la tiim kañ xool sa ndab li ba yéen ne la sëñ Maam Cheikh yenu na cere teg si nangam ak nangam ak nangam la yenu leket beeg këll beeg nangam a ci nekk kooku sëñ Xaadim kooku la sut na mu def nag ba mën a xool sa ndab loolu tiim la kooku moom sëñ bi bul tiyolanteeg moom daa mel ni misaan gi daa mel ni misaan da lay sax tàggat ci wàllum philosophie parce que li ngay waxee nii génn nañu cadre misaan un peu dugg ci cadre philosophie parce que li ngay wax nii du xalaat bu kii nii waaw misaan loolu la parce que misaan nee naa leen da ngay jékki-jékki toog yàlla ne la demal calculer lii ak lii ak lii mu def sa xel am lu mu la ilham nga dem calculer ko mu nekk lu siir lu exact nga wax ko mais ni nga ko koy waxee sëñ Xaadim noonu lay demee c'est cool ba mu des li nga xamee ne nag yaa jóg ànd ak nangam pour bëgg a jóg ne loolu nañu taxaw comme li xewoon ci jamono rek maay ki mën a génn diw ki ñëwoon toog fii bi ñu toogee waxtaane lu bari ci mbiru réew mi mu d'accord à 100% jox ma ndigal ma jox ko ndigal moom it mu dem def loolu mu yomb loolu nag yàlla sunu borom subhanahu wa taala te it lu jiitu loolu damaa gént ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko tëdd guddi sunu borom wan ma bopp mi ngi sol benn mbubu boo xam ne mbubu bu rouge la mais rouge bu foncé la mooy rouge bordeaux génn ci jamonoy barikat ba nag ma gis ko mu génn mel ni dafa bëgg a dem ca bitig ba am lu mu jëndi ma nit ma ñëw jàpp ci loxoom ne ko kaay ma bunge la ba ca bitig ba te dara du xew